nyami so na mo yengi tanya ta dole ndare aduna ko ti foyni ah gore njam fo heewi e dow golle bonde en dam boni mu am ay ndaw yoo xam ne danoo topp Baye Fall yi ne dañ leen di sànni ay xeer di jàppante ak ñoom fekk ñoom ñu nekk si ndigal loo xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ko digal sëriñam ni Khady Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall yaakaar naa bañ ko digleegul mosu leen fee gis ab Baye Fall bu leen naan déet waaye bi nu ko digalee sañatunoo bañ ndax mbañum kër Cheikh Fall mooy ndigal jóge kër sëñ Touba ñëw te jëfewul ko loolu sunu bakkan lañ si teg mooy li sëñ Touba bëgg day am faw feet ñoo ngi dund di noyyi li sëñ Touba bëgg day am kon nag bu am ñu mu jàmmarloo bu am ñoo xam ne danoo taxaw fii si marché bi ñoo xam ay ndaw lañ ñoo xam ay mag lañ ñoo xam góor lañ ñoo xam jigéen lañ ñu wax ni lii Serigne Modou Mountakha digle du am lii mu digal njabootu Cheikh Fall gi du am ñooñee nanu xam ne lu mu leen jaral faw mu jaral ko Baye Fall yi lu ko lii mu digal njabootu Cheikh Fall gi du am ñooñee nanu xam ne lu mu leen jaral faw mu jaral ko Baye Fall yi lu ko fii léegi Serigne baa ngi jig bàyyi ndigal li si njabootu maam Cheikh Fall na leen leer ni lii Serigne bi bëgg faw daanu ko jëfe te Serigne bi de bëggul ñu lor kenn sëñ bi bëggul ñu gaañ kenn sëñ bi bëggul ñu toroxal kenn Serigne bi ba ñuy ñëw danu ne bu ngeen demee na ngeen laabirante ak ñoom na ngeen maslaha ak ñoom na ngeen leen jottali ndigalu Serigne bi ndax suñuy bokki taalibe lañ ñoom dong ñoo fa ne di yaxantu di wut lu dagan lu ñu yóbbu seen i kër ak si seen i sëriñ ak ñoomal seenu der wir leen ni fii Serigne bi dana fi jaar bëccëg ngeen gis ko wala ngeen xàmme ko wala ngeen bañ ko xam ndax moo ko yilif moo doon liggéeylu te dana fi jaar seet lam doon liggéeylu waaye bu fi jaaree liñ fi dindee muy ay cantine ak taabal mu fekkaat ko fi loolu gàcceeg murid la te ñun ñëpp ay murid lañ yéen ñii nga xam ne ay ndaw ngeen ay góor ak jigéen ak ñi nga xam ne ay mukallaf lañ nu toll si ne ay ambulant lañ ndax amagun doole place nanu xam ne ñàkkunu dara ba nu amee jommi jóg di